wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala amma ba'du fa assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen xew-xew boobu nga xam ne yàlla nettali na ko ci diggante Muusa ak Firawna te ñu tàmbali woon ko ci suñu jotaay weesu buñ koy jàngat dañuy xool li ko yàlla tàmbalee. yàlla nu mu ko tàmbalee mooy dafa nettali ne ñi nga xamante ne bi ñooy copte yi di al aqbat mooy copte yi nga xam ne ñoom ñooy autochtones yi nga xamante ñoo originaire u Égypte ñoom ñoo jëloon benn peuple dominer leen di leen def ay jaam di leen liggéeyloo ñu fay nekk di sonn te duñ jëriñu loolu yëpp tegu ci kaw injustice boo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala dafa ne woon loolu day deñ te deñ bi buy deñ ci loxo ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy néewal doole ci la ko yàlla di jaarale liy wane kàttanu yàlla mënoon na dem jël ñeneen ñu jóge feneen ñëw dindi ko mais ci ñi ñuy néewal doole la yàlla wax ne fa la koy jaarale yàlla noo ci kenn ci ñoom jaarale ko ci moom. léegi bi nga xamante ne bi domination boobu am na léegi boo xoolee stratégie bi nga xam moom la Firawna njëkk a def mooy def ne juif yi nga xam ne banu Israël dafay limiter seen naissance dafay limiter li nga xamante ne bi moom mooy seen juddu seen population pour ñu bañ a bëri ndax bu ñu bëree surtout bëri ay góor mën nañu am kàttan dem ba fippu pour bañ léegi révolution bañ soulèvement ak yu mel noonu mu ne léegi nañ ko réduire. léegi loolu la suñu borom subhanahu wa taala wax ne yudabbihu abnaakum wa yastahyi nisaakum mooy li yàlla doon fàttali banu Israël ne Firawna daf leen daan jàpp di faat seeni doom yu góor di bàyyi seeni doom yu jigéen. loolu noonu stratégie bu mu doon def la boo xam ne sax xëy na amuloon rapport trop ak ragal bi mu ragaloon Moussa juddu ndax am na ñu wax ne am na tamit beneen rey bu mu leen doon rey di rey seeni góor ndax dañ ko waxoon ne ko ki nga xamante ne bi mooy Ibrahim alayhi salaam waxoon na ne ci sëtam yi am na ci koo xamante ni bi ci loxoom la yàlla di jaarale liy daaneel nguuru Firawna léegi nag muy ragal kooku juddu ci banu Israël yi nga xam ne ñoom lañ dominé woon taxoon mu doon rey seeni doom yu góor di bàyyi doom yu jigéen yi. waaye stratégie bi nga xam ne moom la defoon foofu ci rey góor ñi bàyyi jigéen yi mooy pour bañ ñu fipp loolu dañu delloo si waat ci suñu jamono ji ñuy dund lan lañ gis liñ gis mooy jàpp ne dañoo war a réduire population mondiale bi. réduction boobu ñuy wax dañ koy prétexté woo di ko jéem a layelee ne parce que li fi nekk ci dund ci àdduna bi doyul ñi fi nekk ci ay doomu aadama nit ñi dañoo bëri dañoo ëpp dañ leen war a wàññi mais wàññi ak limité croissance bi nga xamante ne bi mooy croissance démographique muy nekku nit ñi ci kaw suuf ak seen bariwaay loolu Firawna moo ko njëkk a jëfandikoo comme moyen d'oppression ak comme moyen de domination loolu Firawna moo ko njëkk a jëfandikoo comme jumtuwaay boo xam da koy jëfandikoo ngir noot ay nit ngir xoqatal ay nit ak néewal leen doole ndax boo bàyyee ay jigéen baril ay góor loolu day wane ak néew doole kon loolu daf ñuy jëbb ci li ñu tuddee la féminisation de la société mooy tey la fekk tey bu ñu mënta timit tere nit ñi juddu ñi fi nekk ci ay góor ñu fexe def leen ay jigéen ba li góor war a njariñ ak jom ak njàmbaar gi war a nekk ci góor dootul nekkati ci moom kon stratégie wu Firawna boobu ci bàyyi jigéen ñi rey góor ñi loolu tey moo fi nekkaat mooy ñi ngi rey nit ñi di téye njur pour nit ñi bañ a bari waaye góor ñi judd di rëcc di judd tamit ñu ngi leen di transformer di leen def ay jigéen ndax xëy na boo leen reyee bëccëg diggu bëccëg nit ñëpp xam ne li nga def ni tegoo ko ci yoon comme fit bi ci Firawna amoon gars yi amuñu ko ci di ko def ci lu feeñ waaye ci noonu lañ koy defee kon loolu benn jàngat la boo xam ni jàngat bu am solo la bu jar a seetlu ci commencement waxtaan bi incha allah dinañ ci dellusiwaat ci yeneen jataay ci xew-xew boobu nga xam ne moo doxoon diggante Muusa ak Firawna hada wallahu alam wassalaamu aleykum wa rahmatullah